nangu naa. ah tey nangu nga waaw teel a nangu. nangoo gum naa. teel a nangu day noppali duma mais balaa la ci doolil mooy que li mu ne. imaginez ku sàcc 100 millions te gars yi ay milliards lañ jël. waaw léegi ku sàcc 100 millions nga boole ko am 10 millions. Marème boole jot na. est-ce que doo boole rek te bàyyi ma. xamoo kenn. naa la ko jël après ci suuf. déema kii nga xam dimbali ma. des fois nga gis ku bon wala kuy def lu bon mais dina am sutura yàlla boo xam ne loolu du ko mës a daal te léegi sax dañ naan nandi tey duñu ëmb parce que lu nekk la ñuy def xale jigéen ñi dañoo wow bët. donc wax naa la ne la jubal jubanti bi ba tey mu ngi ci yoon di dox nga bañ waa de dëkk ci di bañ rek. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. ñu ne Pérez rek maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay ñaanal sama papa yàlla xale ko àjjana maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax di nuyu famille Ndioufène famille Cissène waa Sam Géej aussi duma leen fàtte waa Ndayane waa Pikine waa Zac Mbao maa ngi nuyu ñëpp daal Petit Prince. waaw asalaamaaleykum mbokk yi di am mbégte ak contentement bu rëy waaw teewaat ak yéen fii ci seen Buzz Actu 221 nee naa la li ci réew mi donc di la bëggee bu baax a baax Marème waaw sama jumelle bi wax naa la ko jumelle d'amour la moom ndeysaan di bëgg bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne ñooy Rufisque gi ma jugee di nuyu tamit waa Kër Mbaye Fall di nuyu ak ñi nga xam ne ni wax naa la ñooy suñu mbokk internet yi waaye tamit di nuyu Thierno Ndiaye borom Kodam code développement des arts et des métiers ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di wax ne ambition bi nga am yàlla na ko yàlla motali li nga namm ci jeunes yi tamit aussi yàlla na ko yàlla motali defal la tawfiq ak taysir bu baax a baax di nuyu nag sama mbokk Modou yi maa ngi leen di bëgg bu baax a baax fépp fu ay nekk rek di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di la bëggee te di la tiitaroo di la safoo di la ndamoo comme démb nee nañ gars yi nuyoo bi da leen a neex kon siyaar ak màggal cérémonie officielle kàmm nañ leen daayira leen safar leen tey loolu laa ci dugal màggal Touba su baaxee ñu dem ma rek kon foofu neex na fi kalaal foofu la Petit Prince tey lan la ñuy jiital waaw tey comme li ci réew mi dañuy dem gëstu ji li ci réew mi rek donc xool après ñu door a ñëw commentaire ci ndaxte comme loolu la gars yi di bëgg donc ñu dem indil leen li ci réew mi après daal di commentaire xool nan lañ koy waxtaanee xam naa nag sama opposant nga waaye tey Sonko tojati na réew mi danañ ci xam ci kanam yàlla baax na aja kon ñu bàyyi suñu réalisateur moom mu dem indil ñu loolu li ci réew mi ñu door a waxtaanee li ci réew mi incha allah laan bikum fa dugg roppalaan mu yóbbu ko réewum Turquie moom njiiti jëwri ni Ousmane Sonko yor yor yéen a kaay ñu ko xamal fa fay xam ay fan yoo xam ne fay daje kilifa réew ma ngir ñu gën a rataxal ñoŋal diggante ñaari réew yi plan de redressement bi mu fi andi moom Ousmane Sonko ngir ñu financé ko maanaam fi mu war a jëlee xaalis bi bokk na ca daluwaayu militaire français yi nekkoon Sénégal naka noonu këru téléphone yi ba ci téléphone yi ñu jënd bitim réew di ko dugal ci réew mi Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal enquête yéen a kaay ne gouvernement bi kay fa ñoo nar a taxé lépp numérique bi daal bokk na ci liñ yaakaar Walfadjri yéen a kaay na ko voilà plan boobu ngeen di wax opposition bi liñ ci wax yëpp dara du ca dëgg waa Pastef fi ñoo ko wax fa ñoo wax na ci manipulation rek lañ nekk Tribune yéen a kaay mel ni ku naan ko yéen ñooñu kay gouvernement bi yéen a nekk ci ay manipulation yu mag a mag rawatina nag jëruñ ji dénk wàllu wér-gi-yaram wàllu recrutement jël yi ngeen wax ñaar téeméer ak ñaar fukki sages-femmes yi manipulation fa caa xam Cheikh Seck secrétaire général SDT 3S fa weddi jëruñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram yow seetal nee na ba fi ñu wax ak yéen état bi benn dërëm dugalut ko ci jël sage-femme yooyu te projet bii du tey de yàgg na leneen lu yàggoon Sénégal muy OFNAC bi Bassirou Gueye jiite fañ koo soppi fi mu toll ni andiwaat OFNAC léegi ñaari OFNAC yooyu lan moo ci soppeeku léegi si ko yéen a kaay fa xëy di ñu ko leeralal waaye acti yéen a kaay na ko voilà OFNAC bu bees boobu ngay wax mook déclaration de patrimoine maanaam képp ku liggéey ci nguur gi fa ngay wax sa xalal nu mu toll ak ñi ñuy wax ay lanceur d'alerte ak jot ay information lii yëpp seen projet de loi ya jébbal nañ ko assemblée nationale ñoom ñoo ca des fi mu toll nii ñoo ko war a wote laas yéen a kaay na ko voilà déclaration de patrimoine boobu ngay wax yow tamit nguur gi fa koo yaatal de fonctionnaire yëpp fañ koy def far force doole mbaam neex naqari la nar a naqari ci ñi nga xam ne fa ñoo sàcc xalalu réew mi dem bitim réew ubbi ay compte yoo xam ne fañ koo nëbbu muy compte offshore def ko fa wala ñu jënd ay kër fii Sénégal tabax ko ci xalal jooju ñu sàcc mooy ne ñoom ñoo ñu def loolu fa ñuy weeru léegi tey ndax état bi fa jël dogal ne ñi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte maanaam képp koo xam ne fa ngaa xam koo xam ne fa nekkoon ci nguuru Macky Sall wala nguuru Abdoulaye Wade wala ku munti doon yore xalal ju bëri jooju su fekkee yow fa ngaa yolleeku ndànk
dem ca kilifa ya weer waa jooju na leen kër gi moo ko moom compte banque bi moo ko moom yow moomu weer ko état bu nanga alal jooju yow fañ la ca jox 10% exemple bu xalal ja toll ci 100 millions yow ma ko weer fa nga ci xam 10 millions te kenn du xam ne yaa ko weer l'observateur ne hee kon gars yi sàcc seen xalal yi faa leen jàqal de fa ñoon xam problème de suba teel yéen a kaay moom fa xëy mel ni kuy laajte ne waa lan mooy problème mu nguuru Sénégal ak cour suprême nguur gu bees gi daal ñaareel lu ñu def rek buñ demee cour suprême waa cour suprême duñ ànd ak ñoom yéen a kaay bi ne faa leen di wax beneen defet bu nguur gi amati ci wàllu yoon ak waa cour suprême yi yow seetal nguur gi jëwriñ ji dénk wàllu wér gi yaram fa ñoo faloon ka jiite centre tali bu daabo waaye bañ demee cour suprême fañ koo neenal leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne lu ëpp juróom-ñetti fukki doomu aadama yi nga xam ne fañ leen a rayoon ca mbiru Ousmane Sonko ci jamonoy Macky Sall yoon fa war a def liggéeyam fa ñoo war a amal enquête ñi nga xam ne ñoo rey ak ña santaana rey ga yëpp ñu xam leen teg leen ay daan suñ defee loolu ba pare nag bu ñuy baxale ñu door a baxale waaye amnistie nañ baxale te dëgg gi feeñut loolu mënta nekk du samay kàddu nag Pape Alé Niang njiital RTS moo ko wax ca Vox Populi Seydi Gassama amnistie feelu ko na ko li nga waxee dëgg ba tax ñun waa amnistie bépp njaboot goo xam ne dañoo rey sa doom ci ñaxtu yi fi amoon te porté woo woon plainte ñun fañ lay jàppale la mu jàpp ba wax ko moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mooy ne politiciens yi 6 ak 9 lañ ñoo yem képp te ñoom politiciens yi bu ñu ut nguur la ñu waxoon suñ demee ba falu soo leen ko fàttalee du leen neex fa caa yokk ne politiciens yi nga xam ne ñoo doon xeex Ablaye Wade ngir Macky Sall ñoom politiciens yooyu ñoo ëlbatikuwaat di xeex Macky ngir ñi fi nekk jël nguur gi te loolu nag fay continuer rek de kàddoom yaa ngi ci source a ak Les Échos Le Soleil na ko faala ci yokkal sëñ Bass Abdou Khadre fa woo état bu Sénégal bu bees bii ngir ñu taxaw lijjanti ñi nga xam ne fa ñoo nekk ci internet bi di wax ay kàddu yu ñaaw di ci def daal defin boo xam ne jaarut yoon wa greffier yi jëloon mooy di geraw fañ koo dakkal point acti yéen a kaay ne liggéeykat yi nekk ci wàllu yoon ak greffier xam nga fa ñoo geraw lu ëpp weer léegi weer wi bi mu dee nguur gi fa téye seen salaire ya ne leen comme liggéeyu leen kenn du leen fay mu métti lool ci ñoom ba tax point acti ne démb nag fa ñoo wax ne dakkal nañ agum seen geraw yooyu ngir may état bi seen waxtaan wi xool ba xam lan lay jur leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Guy Marius Sagna fa sàkku ci ministre bi ñuy wax Guirassy ak ministre ba ñuy wax Abass Fall ñu andi ay leeral ca nañ yoree seen ministère ya fa xam ñu ca lëndëm ñu war a leeral ma ngi ko waxee ca Walfadjri yéen a kaay info yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal ne sage-femme yi ci Sénégal examen ren bi ñi nga xam ne ñoo ci am diplôme sage-femme d'état baaxut santut yàlla laa wax résultat yi 0,70% ay maanaam téeméeru candidat yu ne la ca at mi matu sax 1% loolu foog nga ne jàmm la suba teel yéen a kaay ne baccalauréat ren jii xale jigéen yi ñoo ëpp ci ñu am bac waaye xale góor yi ñoo ëppale ay mention libération na ko voilà IA bu Dakar nag ak Louga ñoo gën a baax la ay résultat IA bu Ziguinchor ak Sédhiou ñoo gën a bon la ay résultat réew mi yéen a kaay ne résultat bag yi tamit 47% la fa wàññeeku baaxut la baaxut ca Tahirou Sarr Farba Ngom ak ñoo nekk ak moom ca kaso ga mooy ne pôle judiciaire fa joxe dogal takk der ya ñu dem def li ñuy wax perquisition maanaam dem ca seen entreprise ya lañ bët ko tijj dugg xool libération ne enquête kat yi jot nañoo dem ca daluwaayu Sofico ak groupe immobilier suisse ak yeneen daluwaay yu bëri Le Soleil yéen a kaay fa xëy di ñu xamal ne hôpitalu Sénégal yi ñi nga xamante ne fa ñuy yóbbu ay malade ñu feebar ànd ak ñoom gis nga ñooñu fa ñuy sonn ci hôpital yi de ca perron ya ak mbedd ma fa la ñuy fanaan hôpital yi fañ fee waroon a tabax ay néeg yoo xam ne képp ko andi ku feebar fa ngay dem tëdd hôpital Fann daal moom moo ci bokkut info yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne benn xale bu góor bu am 20 at ak juróom fa faatu fa lab ca bassin ba ca Touba ci ndox mu bëri bi léegi ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne benn dawalkatu charrette fa mandi bay bajji rek dal ci kaw police ya yàq leen lu mel ni xeme ci ay ca mbokk yi kon yaakaar naa ne Marème yaa ma doon laaj lan laa la indil li ma indil laay del mbokk internet yi mooy que li ci yéene li ci réew mi nag tey indi na li nga xam ne wax naa la mooy actualité donc ku ne xam na ne président demati na ndax président mooy premier ministre ay président kon bu premier ministre demee président dem na demati na ci diwaanu Turquie waaw pour retaxal suñu diggante ñu nag xam nga Turquie donc wax naa la ne la jubal jubanti bi ba tey mu ngi ci yoon di dox nga bañ waa de dëkk ci di bañ rek saa su ma ne la nii la nga ne du nii nga bañ acca kon bi looy waxaat tey kon xanaa loolu tey moom kontaan nga ci waaw loolu moom macha allah franchement pas parce que dem pour rataxal tamit mën naa ne suñu kii la ñun ñëpp suñu bénéfice la rawatina foofu am na ay étranger yoo xam ne ñun ci boppam ñun ñu ngi fa tamit loolu moom macha allah tey nangu naa tey nangu nga waaw teel a nangu day nangoo gub naa teel a nangu day noppali duma mais balaa la ci dollil mooy que li mu ne li ñu ne léegi nag képp ku luubaloon suñu alal xamoo koo xam ne luubaloon na suñu alal ku ñu war a boole instant yi du boole gi neex na de ku boole da ngay am 10% day mel ni ménagère u làmb rek day mel ni ménagère u mbër waaw ménagère u mbër 10% ngay am ci boo boolee xamoo ku lekkoon te duñu xam ne boole nga maanaam ki nga boole du xam ne yow yaa ko boole xamoo ci kenn koo xam ne war nañ ko mën a boole fii pour buñu génnee am dara est-ce que tamit président tegaluñu benn kii rek non loolu tegaluñu ko boole dafa xew
ku jël 10 millions imagine 10 millions ku ko lekk soo ko boolee di nga am yow par exemple 100 millions ku ko kii soo kiiwee di nga am 10 millions imagine ku sàcc 100 millions te gars yi ay milliards lañ jël waaw léegi ku sàcc 100 millions nga boole ko am 10 millions Marème boole jot na est-ce que doo boole rek te bàyyi ma. xamoo kenn naa la ko jël après ci suuf. déema kii nga xam dimbali ma rek amaguñ nañ xaalis xam naa ne daal sàcc yi instant yi. mën nañ arrêté. te xam ne lii métier la. boole métier la waaw boole métier la instant yi boole 10%. waaw boole métier la. boole métier la ku boole da ngay am 10% gars yi ku ci xam kenn koo xam ne war nañ ko boole te mënoo kaa boole moo xam nga rus ko. ñi sàccoon. contacté ma waaw ñi jëloon alalu réew mi. noonu la demee contacté ma ci Buzz fii sax ngay envoyé message bi Buzz Actu ngay envoyé message bi ñu xool commentaire yi voilà commentaire yi rek nañ ko dugal ci YouTube bi ñu xool commentaire yi nga xam ne ñi nga xam ne war nañ leen a mën a boole sama xel am na ci ku mu dem nag sama benn xarit boo xam ne am na kooku jamono non am na yaakaar naa ko baa jamono yooyu dafa jékki rek nekk millionnaire. waaw instant yi nii instant yi de moom xëyatul gontatul am na si ku sama xel dem mais yàlla bu mu nekk dëgg loo nekk sama xarit nag buñ boo dee def ko dama lay boole incha allah waaw parce que sama intérêt laay xool sama intérêt laay xool bu boobaa franchement pas même su nekkul sax loo xam ne sa intérêt la ci boole boobu noonu ñooñu dañ leen war a dénoncer parce que xaalis bi foog mu génn instant tant que xaalis bi génnul mën naa ne Sénégal tey jii liñ bëgg ñun dëgg duñ ko def parce que tey da ngay gis nit koo xam ne nekk ci état taf nga nekk millionnaire jël say kër denc te kër yi sax sooy xool sax en général duñ ko def seen papier dañuy jël ay seen papier mbokk kii moom kër gi kii moom kër terewul ñoom ñoo ko moom parce que kooku du am sax accès ci biir kër nga war a mën a xam ne gars yi fi nekkoon waaw non dañ doon teg xel mais fekk ne nag li ñuy wax rek kuy aj moom kuy ajee ko su voilà donc te ji ay ajikat lañ dañ doon aj lu mu kawe ñii dañuy ñëw rek ajee ko nànk mooy loolu yaakaar naa ne kon waaw Marème waxati na xam nga tey moom d'accord na tey li ma ko indil moo soxor voilà donc nag boo defee nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne dafa sérieux aussi mooy que hôpital yi ñuy yóbbu malade dañuy sonn ci hôpital yi bu demee ci perron yi la ñuy tëdd wala ci ay xam nga abu basan tëdd wala ci jaaykatu bitik bi nekk ci buntu hôpital bi fa la ñuy tëdd mu nekk lu doy waar waaw donc loolu noonu tamit ñu war ci mën a taxawu bu jaar yoon tey boo amoon xalaat boo xam ne bu rafet la boo xam ne war nañ ko ci mën a bàyyi xel ci ñooñu di indi malade ndax yow mi indi malade ba pare nar cee jaaree malade yow tamit loolu doy na waar yow tool kon ban jàngat nga ci am tey ci loolu non loolu moom sama waxee dama ciy sawar parce que man mii di wax ak yow tëdd naa 6 mois hôpital waaw kon xam naa bu baax a baax muuti romb la yow xamee ko couleur muuti wala yooyu noonu en tout cas doon naa gis loxo mawti 6 mois du dee bu ndaw 6 mois la ilaha illallah muy lu metti franchement parler mais ku si jaarul rek mënoo koo xam dëgg la yàlla xam na ne ñun suñ daan génn hôpital maa sama yaay suñ daan génn kër ga di def hôpital mën naa ne day lënd soo séenee nit ñi sax doo xam ne kii la ngay obligé woo oto ñëw dèjà loolu noonu rek yow say activité yàqu si ki la yóbbu tamit activité am yàqu na parce que malade boo gis tay bi dina am koo xam ne moo koy taxaw te pourtant kooku noonu dafa nekkoon ci ay activité man mën naa ne man sama yaay dem na ba nga xam ne moom moo ma gën a feebar moo tax nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax parce que maa ngi fàttali toujours may dem di defi analyse jour boobu mën naa ne presque 4 heures du matin lañ quitté biñ quittéwee dem mais soo xoolee 4 heures ba presque 9 heures man maa ngi tëdd ci banc yi te yow yaay malade bi maay malade maa ngi tëdd ci banc hôpital yi ci biti noonu 4 heures presque ba 9 heures maa ngi tëdd noonu mais boobu dafa amul woon ay médecin wala nu mu dem wala gars yi ñoo xëyagul woon li ngay gis mooy Sénégal rek dina ne Sénégal avancé affaire médecine moom des nañ ci avancé moom surtout toppatoo malade yi parce que imaginer tey ki nga xam ne feebar na tëdd presque ay 6 mois te boobu noonu presque tëdd naa 4 mois mais ci biti 4 heures presque 9 heures maa ngi tëdd ci biti te nekkul man kese maa fa nekkoon malade parce que ay malade yu bari ñoom tamit ñu ngi tëdd dañoo dem ba banc yi dafa obligé fees sama yaay ci boppam dafa toog sama si suuf la toog man banc bi pour mën a tëdd ci banc bi parce que moom mënul toog man na toog mun nga toog waaw mënuma woon toog parce que analyse bi moom moo tax ok waaw man damaa obligé tëdd moom mu toog ci suuf ci nga xamee ne tey ku si jaarut moo tax yàlla ñu yàlla may wér wér mooy lépp macha allah man da ñetti fan laa nelaw de waaye ci bàyyiwaat xel ma yeewoo damaa fàttali xew ci dëkk bi ma yeew ñu naan maan xàmmee nga ñu sama papa naa man la kan ma naan kan yow la paa bi parce que mooy comme li ma wax rek tamit nañ oyofal tamit
fay bi nañ oyofal bu baax a baax. nañ oyofal analyse yi tamit nañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. dëgg la nag am na ay moyens yuñ def yoo xam ne da ngay def 50% xam nga lañ koy waxee sax. yooyu noonu yëpp état bi da ciy jàpp mais na si gën a jàpp. na gën a jàpp ci feebar. dëgg la macha allah si jàpp baax a baax. macha allah vraiment am na solo donc gis nga li ñu doon xeexee mu ngi noonu di ko xeexal ñëpp moom ndekete loolu jot na ko dund. amaana keneen ak keneen dund na ko yow mii di seetaan sax dund nga ko. non ñëpp a ko dund. voilà donc ñëpp a ko dund affaire malade moom mën naa ne ñëpp a ko dund rawatina nag hôpitaux yi moom. surtout négligence yi yow tey jii mënoo toog benn une semaine. wala benn 2 semaines. te déggoo kenn ku génn ci net bi wax ne soit tey sama malade bi décédé fii. négligence moo tax mu décédé loolu mënul nekk. dëgg la. da ngay gis koo xam ne benn jam-jam lañ lay jam mais maanaam dañ ngay indi sa malade ci boppam ñu war ko xool comme fan yi am na benn gel bu ñu agressé gel bi dèjà kon nee nañ ko si bopp lañ ko dóor. mais moom mu ngi doon dem hôpital di dem di ñëw ba mu amee une semaine la soog a gaañu est-ce que gel boobu waruñu ko woon hospitalisé foofu téye ko. mais pourtant ñoom xooluñu woon danger parce que ñu ngi koy faj muy dem ak a ñëw ñu koy faj muy dem ak a ñëw. loolu tamit négligence la nañ ci jàpp bu baax a baax malade su ñëwee yow li war ci moom xam nga ko def ko yow tamit ku ne rek sa liggéey kenn la jàng sa liggéey yow yaa taxaw waat. ne carrément man lii nii moom mooy sama métier ñu ciy jàpp bu baax a baax ba pare di dawal yërmande bu baax kenn ku ci nekk ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamoo yàlla. kenn ku ci nekk ci li ngay liggéey tamit ci nga mën a. defee lu baax nañ ciy def lu baax bu baax. ndeysaan donc kon point bu sensible la ndaxte bu ma ko waxee ba léegi Marème mu ngi wax sax parce que dund na ko moo tax xam nga li nga dund nga gën a mën a expliquer que li nga xam ne dundoo ko vraiment mu doon lu am solo. ba tey dañuy ñëwaat ndax ci li ñu doon wax barki démb mooy que affaire mandi bi ak suus bi yaa ngi dégg benn borom saret moo tàqali ko sagoo dem saaga policier yi yaakaar naa ne coow moom ku bëgg coow ba yëg saaga policier yi kooku Marème kooku lu mu war a jël. kooku yëgoo ba de kooku dara de maanaam kooku xale moo ko daal. waaw. doy na waar kooku liggéeyu jàmbur. parce que dëgg liggéeyu jàmbur mën na manifester woon nu ne mais kooku ci boppam daa dëgg liggéeyu jàmbur. moom jàpp ne daa mandi de. non kooku jàpp daa mandi. parce que yaakaar naa ne moom mooy keroog li ma la doon wax rek. nee naa la lépp loo xam ne day tàqale nit sagoom ñun dañ koo war a éviter. dëgg la nag des fois nattu lay nekk. mais des fois tamit ñun nañu xoolaat bu baax a baax. parce que loolu man gisuma lu ci neex lépp loo xam ne yow imaginer boisson nu neexee. waaw. sucré. dafa neex ba nekk ba dafa neex a neex ba moo day indi sax feebar sa yaram parce que dañu naan soo koy naan di nga suukar kon ça veut dire que loolu neex na. waaw xoolal loolu noonu neexee léegi même pas sa jus naturel dafa neex jël sa mixeur jël say fruits rek mixé. waaw soo neexee def su la neexee def suukar. mais est-ce que jus naturel bi la muy sax ba nga ñam ko ba xam ne mu ngi sax xam nga ñamagoo lee yow jus bi rek nga ñam. en tout cas léegi koy naan ñëpp koo ci gis day gañ. waaw am na ñoo xam ne moom damay gis naan moom dañu ay pare sax. gañ ñi loolu daa naan di gañ loolu neex na te imaginer jus mais garab du dafay neex naan di siicu ay bàyyi fa naan la garab garab bi tax di saaga ay policier non da natt gàllaajam xam naa vraiment tàqali ko saw gis naa bu ne. est-ce que tamit moom yaakaaru woon ne meles la takk. waaw moom laa lay wax nag man la dama ne danoon testé gàllaajam peut-être ndaxte takk gàllaaj des fois. dañ lay wax ne la boo koy essayé ko ci ñi gën a ñàng. waaw donc yéeme na. ba fa ko essayé wóor nag. waaw beneen bi si topp mooy que Thiès. dañu am benn xale bu ñu fekk ci benn bâtiment dañ ko sànni ci ab bâtiment. mais heureusement jom nañ kii ko gis ko mais dara jotu ko. ba tey ci cadre li xew jamono yi jur sànni bi dafa yomb torop te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi wër bëgg am doom te amuñu ko tamit en tant que jigéen foofu tamit xalaat boobu moo tax tey yu sap laa la indi tey yoo xam ne par force commentaire. non foofu moom li ma ciy wax rek. mooy tey jii nit a ngi bëgg doom mënul am doom am pagaay. des fois nga gis nit yi sëy si kër sax comme dañuy wax nag des fois tamit pression sociale da koy def parce que tey sooy xool jur sànni. waaw. wàññeeku na sax laay wax. parce que léegi am nañ ay moyens planique. am nañ moyens yoo xam ne tamit da ngay jur doom comme sunu tataajum kii lu mu doon def. tey ku am doom. Ndella Madior ndeysaan yàlla na ko yàlla génnee ci natt yu mu nekk. comme lu mu doon def nit day ëmb grossesse non désirée nga ñëw ci moom wax ak moom affaire moom tamit mu yor sa doom fii ko tey dëgg la. am na ci ay ndog-ndog mais doon na def lu baax
parce que temps yooyu sooy xool tuuti que ne loolu wàññeeku woon na mais tey natt da lay dal ñi la war a soutenir duñ la soutenir parce que nekkul ñi bon rek ñooy ëmb des fois nga gis ku bon wala kuy def lu bon mais dina am sutura yàlla boo xam ne loolu du ko mës a dal te léegi sax dañ naan nandite yi duñ ëmb parce que lu nekk la ñuy def xale jigéen ñi léegi dañoo wow bët ñu ngi si période de lendemain ñoo ngi ci planning familial soo demee tey jii ñu fay planique su dee 10 personnes 4 yi ñoo ci marié 6 personnes yëpp lan la ñuy def planning familial kon léegi ana ëmb mais tey ñooñu doon doy xool majeure partie ñooñu li muy daal ñëpp ñu si gën a bari tey ñooñu lañ naan innocente yi des fois nattu lay nekk des fois mu nekk grossesse boo xam ne yow tey ki tax tey ki la def loolu soit viol lay nekk wala leneen tey su fekkoon ne tey jii pression sociale am wala boog nit ñi seen jëmmu bopp su la nattu dalee ñu xam ne yow ñoom ñooy sa mbokk ñu mën laa ñëw jàppale la mais duñ la jàppale au contraire ñoom ñooy toog ñoom ñoo lay yàq ñoom ñoo lay xas loolu noonu tamit su taxee tamit nga dem jël bakkan teg ko ci suuf tamit franchement parlé loolu tamit nekkul loo xam ne lu war la nit ñi ci boppam ñoo war a am benn mentalité dëgg la nag ëmb l'islam bugg ko sunu aada sax bugg ko mais soo demee tey ba natt boobu dal la teel sa doom nga uuf ko nampal ko ëllëg xamoo kooku lan lay doon wala soit ñu def tamit comme ni Ndella Madior defoon loo xam ne day nekk loo xam ne lu légal lay nekk loo xam ne état bi moom ci boppam mu koy tabax mu nekk lu légal loolu noonu tey képp koo xam ne ëmb nga grossesse non désirée nga dem foofu soo fa amee doom ñu jël xale bi téye ko pourtant lu mu yàgg-yàgg dina am kenn ku soxla di adopté jël xale bi adopté ko man loolu laa gis parce que yaakaar naa ne moom tamit su fekkoon ne dafa bëgg doom ji dee rek kon dina ko rey avant mu ko faa teg waaw xam nga nag nit dafa fort peut-être amaana rey bi ak yeneen yi mu ciy fekk mais sànq da nga dugg ci tamit lu am solo mooy que affaire u planique bi yeeg plus du lendemain yeeg yooyu noonu xam naa loolu dinañ jël benn émission spéciale boo xam ne dinañ ci mën a xóotal ci loolu parce que loolu waaw am na solo vraiment buñ koy def ñu def ko benn débat boo xam ne dañ ciy am ay invité yooyu noonu ñu gën ñu ciy xóotal bu baax a baax jigéen ñi dañoo ñeme dëgg la léegi sooy xool laa plus du lendemain sooy xool ay xale yu ndaw ñu koy utiliser dëgg la te vraiment sooy xool sax góor ñi ci boppam sax ñoom ñoo koy denc ñoom ñoo koy dencal seen bopp da war mën a xam ne jamono yi yàqu na yaakaar naa yow amoo jëkkër wax dëgg fa neex yàlla amoo jëkkër maanaam góor waru laa mën a jaral ba nga war a mën a def loolu pour man dëgg la ku ci nekk nag ak sa xalaat vraiment mais macha pour man allah boog amoo jëkkër waroo ko mën a utiliser macha allah dañuy ñëwaat sens contraire xam nga sànq dama la wax ne la borom sareet bu saaga policier yi mais bii nag policier bi moo saaga borom bis bi parce que dafa def soog waaw policier bi taxaw di ko saaga audio yi génn nañ ñun ñëpp dégg nañ ko man dégg naa ko démb vraiment bëggoon naa ko kii sax pour envoyer la ko comme ça mais tamit suñu homme de tenue yi ni ñuy dundee ak civil yi est-ce que tamit loolu jaadu na maanaam nit nga am yaay moo am yaay xam mu respecté tenue bi nga sol est-ce que war nga mën a am ak moom benn kii bi ba koy saaga léegi noonu ba affaire yi di jóg xam nga bis nañ fi tamit temps yi préfet bu Kaolack ak Serigne Mboup donc tey ñu gisaat fi nii donc loolu mu ngi doon loo xam ne lu koy waar sens contraire borom sareet ba saaga woon bii pas policier non foofu moom li may wax moom du ma ne damay ànd ak policier bi mais tey liggéey boo gis am na erreur mais peut-être sénégalais tamit léegi dañoo dëgër bopp sénégalais léegi dañoo dem ba tenue bi ngay wax noonu respecté tuñ ko tey sooy xool nag li gën a yokk lool noonu nguur gi passé tey ñoo gën a yokk lool noonu parce que ñoo dem a dem ba sénégalais léegi respecté tuñu tenue bi waaw parce que boobu dañ doon sànnante ñoom xeer policier dala naan temps couvre-feu bi rek policier dala naan duggal début bi soo séenee auto police da ngay daw mais gis nga fin bi da ngay gis auto police dañ lay daw di la sànni la nga leen di tëmbal xeer wala di daw di tëb miir yi parce que ñun dañoo dem a dem ba respecté tuñu policier ndax lu tax seen tenue yi respecté tuñ ko ndax nguur gi passé liggéey boo gis nag dafay am heure mais saaga bi du yoon mais nag ñun sénégalais dañoo dëgër bopp nañ waxante dëgg waaw mais ki nga xam ne def na soog xam nga kooku peut-être mu taxalikoog sagom est-ce que kooku tey war nga ko mën a ñëw di ko yokk problème yow mi nga xam ne yaa war a àtte problème bi nga ñëw di ko yokk problème di ba tax di ko saaga wala yooyu est-ce que loolu jar na ko ba nit ñi di la enregistré tey ba muy dugg xam nga tey kooku amaana mais ñi enregistré ñoo def erreur bi pour man ñoo def erreur parce que tey policier tey dëgg la mais yow naaj bi xoolal imagine naaj bi nu mu tàngee ñoom ci tali bi lañ leen di teg dèjà yow da ngay sol lu oyof rek tàng ñoom ñu sol tenue toog ba pare dèjà di la défendre kon yow moom war ngaa mën a am benn respect mais tey sooy xool fekkee affaire de impôt yi rek la ñuy wax xoolal chauffeur yi
yaay gis kuy double gauche kuy xam ne du muy dawee nu ko neexee lay dawee su gisul policier nu ko neex lay dawee léegi su gisee policier nag wàññi kon si nga xamee ne ñun ci suñu jëm bopp ñu ñoo respecté wu suñu bopp ba policier bi ñu respecté mais xam nga man tamit mais xam nga bu fekkee tamit àdduna xam nga am na ñoo xam ne si domaine boo dugg am na ñoo xam ne dañuy dox ni yoon di santaane am na ñoo xam ne dañuy dox li nga xam ne yoon santaane wu ko loolu moom bari na ci yëpp mais ak lu mënti xew ah saaga bi ndax nit ki dafa am yaay comme yow am papa comme yow da ngay xool ci loolu noonu boo si meeku woon nii solo tari seno dara moom mu si meeku solo tari bu boobaa di amaana am na neneen ñu muy demee yu demee noonu quoi parce que tey loolu dafay am dafa am yoo xam ne naturellement muy policier muy gendarme maanaam muy homme de tenue muy civil dafa am ñoo xam naturellement dañoo tàmm saaga loolu habitude la ci métier buñ nekkoon ci yóbbu tey soo nekkoon président de la république sax soo toogee yàgg sa kafay na ngay saaga parce que habitude boobu loolu habitude la loolu daan am ba jàng métier sax sooy xool bu njëkk ak bu léegi bokkul bu njëkk da nga daan gis kuy saaga nit ñi sa patron da daan saaga mais léegi booy ko ñu saaga day fayu de parce que dafa dem ba loolu noonu dafa nekk habitude loolu peut-être policier boobu noonu loolu mooy jikkoon dafa bëgg saaga rek mais ñun nañ yaruwaat te respecté waat homme de tenue bu baax a baax macha allah d'accord kon ñoom laa àndal franchement parler gis-gisam mooy loolu yaakaar naa bu ñu si toppee di ko wax sax dañuy kii nii mais li ñu indi donc lépp xam nga xaju fi quoi waaw dañuy mos rek donc bii nag artiste bii nii moom Saly la nekk moom Samba Boy dañoo ñëw këram fekk fa benn ñaari xale yu jigéen mais kenn ki juru ko kooku lañ jàpp di ko violé waaw yegg si kawam ba mujj gi sax daanaka dafa xëm keneen ki ñu jàpp ko dóor ko pare saa ci jël fa xaalis jëlaale fa oto dem ba campement Ngeexoox bàyyi fa oto ba dem mais loolu ñàkk sécurité la wala moom moo warul woon bàyyi ñaari xale yooyu mineur yooyu ci biir kër gi wala yow ban jàngat nga am ci loolu noonu donc ndaxte léegi agression bi tamit gars yi vraiment amatuñu yërmande ci kenn daal léegi moom loolu laay wax yërmande moo ñàkk franchement parce que daan nga gis nit kuy xëy sax bàyyi jabaram kese si kër mais léegi loolu ñemeetoo ko wala soo ko ñemee tamit di nga wut caméra surveillance teg soo demee sa bureau jàkkaarloo war a liggéey mais da nga jàkkaarloo sa téléphone di xool sa kër ndax am na sécurité wala amul sécurité wala suwaat gardien tey ñun ñii ñëpp ku si amoon moyen bi di nga wut gardien di nga wut garde corps boo xam ne moom la parce que léegi dëkk bi wóoratul surtout nag viol moom yaakaar naa ku ko xamul rek moo koy def parce que état da cee jël mesure ferme parce que lu mu bon 15 ans dinañ la ko tëj te soo moytuwul dañ la fa sànni ay at soo ko wax say wax ba war laa juger ku xamul yow yaa yor dogal bi yow ñoom boo jàpp comme dab rek comme dab rek yaa ngi mel ni commencé jàppe naan comme dab nee naa la comme dab rek li sama xel bi di xalaat moom la xelu waa kii di xalaat dañ ci internet bi comme dab rek noonu rek la leen sama xel ñaaw na li Bécaye waxoon dinaa ko wax war a ñaaw comme dab rek non vraiment yow sonn doy na war pourquoi viol tamit takki leen jabar loolu mënul takki jabar ngeen bàyyi xale yi ngeen di violé wax ji jeex waaw surtout mineur yow viol majeur sax day am lu ci fekk waaw 15 ans yi dañ koo war a yokk xam nga yam dañ doon kaas ñuy wax ñu ne 5 ans yi dafa tuuti ñu indi 10 ans yi dafa tuuti ñu indi 15 ans mais terewul léegi lañ gën a mën a violé yow imagine ku dem di sàcc kon kooku sàcc kese yóbbu ko yow da ngaa dem di sàcc demal nga sàcc dem waaw yaakaar naa ne mais sàcc ba pare teg ci violé xale yooyu moom ba pare en amuñu plus doole yow buñ lay jigéen en tant que kiwee jigéen nga tiim ko war kaa violé ba mu xam amoo si le regret amoo si looy ragal kon nga xam ne kooku nekkul woon légitime moom ñooñu dinañ leen jàpp jeex ñooñu dinañ leen jàpp yal nañ leen jàpp te yal na yàlla leeral te tamit yal nañ teg daan seen kaw comme dab rek acca noonu lay demee saa su ne nee naa la waaw Zimo bi ak Zimel bi la muy marié beeg célibataire bi donc ba tax na daf may inspiré wu ma mën leen a dippel li nga xam ne mooy match marié ak célibataire yi yée tëkkunte bu am solo fee ci Grand Yoff match bu métti la nar a doon Marème dama bëggoon nga ñëw course célibataire yi maa joxe ndox waaw xuloo yaa ngi takkar naa sa jamono jii nii célibataire yu ñàkk jom yoo xam ne saa bu ñuy fubal du ñu am victoire ba pare bëri nañ waxta bu xeex amee ñoo koy def donc Baye Mor maa ngi lay wax ne la yéen ñaari Baye Mor yi donc match bi waaw xam nga fair play la ku mën sa morom rek dumal mais yàlla na marié yi gagné célibataire yi yàlla nañ gagné yàlla na marié yi gagné yàlla na Baye Mor Cheikh waaw yéen a ma gën a xam comme d'habitude rek mooy loolu saa su ne xam nga Nour célibataire la xam naa célibataire lay football waa Nour de peut-être de
mais nag lu baax lii ngeen di gis caméra yu sell yéeg yu wóor yi yëpp célibataire da koy def Nourou célibataire waaye bu jekkee nii rek xam ne leer gii nii leeru marié la donc barki yonent bi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax di am mbégte contentement donc Marème yaakaar naa ne tey li ñu fi indi leer na li ñu fi commentaire yi leer na donc Marème comme li may wax saa su ne rek nee naa la léegi nag nii lay demee saa su ne xam nga ñun lii lañ mën ak yéen vraiment li nga ma laaj indil naa la ko te commentaire nañ ci dugg nañ ci ba ci biir xuus si macha allah am na yeneen ak yeneen sax mais xam nga rek li ñuy wax li duuf ci nag bi xajul ci cin li waaw ndaxte cin li dafa ndaw ndax beneen cin bu mag bi fi nekkoon gars yi waa safar si moom lañ jël di ko safaree xam naa ba màggal jàll ak jàmm ñu door a mën a jël nag bi yëpp def ko ci biir cin li donc bég ci yéen baax a baax di ko waxati bu baax bég ci Mame Thierno Ndiaye moom mooy borom CODAM code développement des arts et des métiers ñu ngi koy béggee bu baax a baax di wax ne mébét bi mu am ci jeunes yi ndax moom vraiment ay emploi yu bëri la bëgg mébét bi mu am ci jeunes yi yàlla na ko gis mais nag di wax ne la ñëwal nga liggéey ak ñun parce que ñuy jàllale affaire yi ndax ku ko def ku ne voilà ku ko def ku ne ku ko wax la bëgg te yaa ngi koy def vraiment bëgg ñu wax ko waaw yàlla na yàlla defal la jàmm donc di am mbégte bu baax a baax ci yow Marème bi nag ab célibataire la woon moom bu kontaanee day crise bu meree crise am ab xaritam marié bu mel ni man mais dafa tàmmu di célibataire dafa tàmmu di PMI yàlla def benn jour mu gagné 85 millions ba mu ko gagné ñu ne ko comme boo ko waxee mën naa daanu xëm wala ba jaaree fa dee wala boo ko waxee mën na kontaan ba dee wala mu mer ba dee léegi ñu ne ko léegi soo demee da ngay xool nooy waxee ak moom marié bi ñëw ci célibataire bi ne ko waayow tey bu la yàlla mayoon 85 millions nan ngay def rek waa ji ne ko célibataire bi ne ko kon dama lay may 50 millions marié ba xëm donc lu ñu leen di jot a mosal la ci loolu di wax leen xaalis ndeysaan ci xol la sax dégg bu baax a baax ci yéen kontaan ci yéen bu baax a baax vraiment macha allah Abdoulaye Khat Kalabar maa ngi lay bëggee bu baax waaw moom tamit vraiment di kontaan ci moom yow yéen ñëpp dañuy ñëw jëflante ak yéen incha allah borom safari waaw King Moïse ñu ngi lay bëggee bu baax moom nga xam ne moom tamit vraiment waaw jàmbaar la nekk bu baax ci fonk li muy def aussi ñu ngi koy bëggee bu baax a baax gars yi yéen ñuy liggéey yéen ñu yor liggéey yu ndaw yi ñoo leen ñu defaral leen xiwal waaw di leen ko jàllale saa su ne ngeen koy gis publicité yi di dugg comme ni ngeen koy bëggee saa su ne 221 fii la waaw 221 indicatif Sénégal bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i